xolam sed nugu yi am xelam dalna am rew nak bo ci nekké nek ci kër mam cër cërni ibra fati am ci cër bu tolni bi mu jakar lol néna lolou kumu sedul sab xol dara du sedu sa xol pass pass bi ngeen am ak taxaway bu reuy bi ngeen taxaw jappale ko ci bis bi ba mel ni mu mel ni ngeen leer na ko fi tew mi ngi le sante cantuk bir ak cantuk biti di la ñaanal yalla boko wone gannaaw yalla fassay ado aduna ba lakhira seigne abdou ne delu wat ne bek lol ci etway president ousmane tok son comité tok and ak delegation ak mbolo mu tak mi mandal di borom pass pass di borom yene di talibé akan digentem ak mom leer senegal gep ko neen mi ngi koy sim ti di ko ñaan yalla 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 nangou ziaram yalla nangou ziaram ci bir daru ak ci bir rew mi neen mi ngi gëreem ñep di sant ñep xolam serigne guuy ni ñep talal loxo mu ñaan waye simila president amaguñ kaddom de nañu dimbali rek defal nu ñaari kaddu rek